asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu la famille ziar nañ leen bu baax na ngeen def maa ngi am jàmm. tey nag histoire bu yéeme lool sax laa lay indi lool mu nekk histoire boo xam ni bu jar a bàyyi xel lool kon di la wax nag yow mbokk mi yow mi nga xam ni daan nga def ñaawteef yow mi nga xam ni daan nga tooñ yàlla lu bari di la wax ni bul mos a jàpp ni yàlla du la baal parce que li nga def dafa rëy déedéet. déglul histoire bi bu ko defee dina la jàppale ba ëllëg lépp loo mëntu def lu rëy di nga xam ni yàlla daal ku baax lool la ba tax na dootoo ñàkk yaakaar si tuub. léegi nag Malik ibn Dinar balaa mbokk yi di la ñaan nag balaa ñoo dugg si affaire yow mi nga xam ni yaay seetaan chaîne bi bu fekkee ne abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné ko partagé ko ndax ñëpp mën si jëriñu. li ngay def noonu yàlla dala si fay tiyaaba yu bëri bëri like ko ndax yooyu mën ko partage ñu bëri. Malik ibn Dinar moo ñuy nettali mu ne dafa amoon benn dëkkandoor boo xam ni seen côté dëkk la nekkoon dëkkandooram bi nag nekkoon nit ku bon koo xam ni façon ñaawte bu nekk def na ko daan njaaloo daan naan sàngara daan def lu nekk ba waa dëkk bi si boppam ñoo mujj a ñëw ba si Malik ibn Dinar na ko yow Malik jàppale ñu ci sa góor gi day sonal nañu lu muy def si dëkk bi bon na bëgguñ ko. léegi nag bi nga xamee ni loolu am na Malik ibn Dinar daal di ànd ak gaa yi ñu dem ba si waa ji bi nga xamee dem nañ ba si waa ji Malik ibn Dinar na ko yow de waa dëkk bi ñu ngi ñëw di ma la plaintal pour ma wax ak yow ne leen li ngay def bëgguñ ko instant bi nag leen moo fi sës mooy da ngay génn dëkk bi abal leen dem beneen dëkk. waa ji ne leen xalaatuma ko ñu ne ko lu tax mu ne parce que sama kër lu tax may génne sama kër te maax moom ñu ne ko léegi da ngay force da ngay jaay sa kër gi mu ne duma ko def ñu ne ko kon boo ko nangul def léegi dañuy dem ba si buur bi ñu daal di lay boole ak moom mu ne buur bi man si ay ministère am laa bokk moo koy problème am na ñu ne ko kon léegi dañ lay ñaan yàlla dañ lay rëbb si yàlla mu ne yàlla moom ngeen may rëbb yàlla moo ma dàq yëram si yéen yàlla moo ëpp yërmande fuuf si yéen bi nga xamee ne loolu am na nag nee na Malik ibn Dinar ñi dem toogi ba ngoon jot bi ngoon jotee si laa man daal di jullee bi ma jullee par daal di tàllal samay loxo ñaan yàlla pour yàlla alag waa ji bi nga xamee ne maa ngi koy ñaan nag avant ma xaa ñaan rek si la amee benn kàddu bu may dégg mu naan ma bul ko ñaanal bul ko rëbb bul ñaan si kawam kàddu ko ba ma waxee loolu dama jaxle dama tiit mu ne ma ndaxte innahu min awliya illah dafa bokk si wali yàlla yi fexeel ba bul ko rëbb ndax boo ko kàddu go naan ma bul ko rëbb parce que boo ko rëbbee moom si wali yàlla yi si la bokk. allahu akbar mbokk mi waa ji moom kenn la mujj a doon wali yàlla kenn la mujj a doon nitu yàlla te moom moo daan def yu bon yi te diggante bi benn jour doxu si. léegi nag bi nga xamee ni Malik ibn Dinar dégg na loolu dafa tiit moom si la daal di jógee si jumaa ji daal di dem nag kër waa ji ba mu demee fëgg nag waa ji tijji ko daal di ñëw waa ji dafa jàppoon sax Malik ibn Dinar dafa ñëw ngir génnee ko këram ndeysaan mu commencé di ko baalu àq léegi si la ko Malik ibn Dinar daal di koy laajee na ko yow la moo xew si diggante bi dama laa naroon ñaanal far am kàddu bu ma ne bu ma la rëbb ana la moo xew mu ne man de ginnaaw bi nga xamee ni lii xew na si laa daal di tuubee nag si saasi moo tax yàlla daal di may baal. nee na Malik ibn Dinar ba mu ko nettalee li mu gis ndeysaan waa ji dafa jooy xam ne ndeketoo ni yàlla nangu na tuubam si saasi ba pare nag def ko mu bokk si ay waliyoom gaayam yu mag yi si la waa ji amee kersa nag daal di génnee boppam dëkk bopp dem feneen. Malik ibn Dinar neen ñu toog jamono man ma dem aji màkk bi ma demee aji màkk nag dugg si masjidul haram si laa fekkee waa ji ndekete mu ngi si biir masjidul haram moo fekk fa benn kuréel ñu toog ba ma ñëwee nag pour dem si kuréel bi fekk ko moom waa ji mu daal di tëdd foofu feebar si saasi rek ndeysaan si la feebar bi daal di koy yóbbee mu daal di faatu. mbokk mi nii la histoire bi demee woon mu nekk histoire bu yéeme di la wax ni wallahi akramul akramin arhamur rahimin mooy suñu borom yàlla moo ne inna allaha la yaxfiru an yushrak bi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah moo ne moom yàlla yow nit ki nga xam ne def nga façon ñaata bu nekk ëppal nga li nga def rëy na waaye bul mos a jàpp ne mënuma laa jéggal tuuba rek tuub bu sell ma jéggal man suñu borom
kon mbokk mi bis ni ki tey fexeel nga daal di jeexal naagu si sa borom xaddi si sa borom bul ko mos a defati sa àdduna sa giiru dund yëpp wallahi yàlla rek